ne déglu leen tuuti ne Cheikh Sidi Hadji Malick ne dafa tabe ne Cheikh Sidi Hadji Malick dafa tabe wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan bu mu dog de bu mu dog abadan anna moom mënoon naa wax ne anni yamale ci boppam bari na sax ñu am may ñu di leen tudde nitu yàlla waaye bu ñuy wax seen bopp moo leen yitteel kii nag am na moom ay waxam yoo xam ni dañ ciy jële ni jël na lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy wax ni bu ñuy dajeeg yàlla kenn ku ne sa bopp dana la doy yonent yàlla Muhammad rek ñii naan nafsi nafsi moo mu jóg ni ummati ummati anta يا إلهي وجزيا يا أبدا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أبدا عنا محمد مدنا مغتار في القدم ne boo dégloo waxi Cheikh Seydi Hadji Malick dafay mel na dafay wax yàlla ni ko man kat man Maodo lii may wax te sama njaboot gi ñëw te ak seeguñu bokk ci ndigal li yóbbuwaale naa leen géew am naa man ak ñi ma nekkal ak ñi ñëw sama gannaaw moo tax mu ni Seydi Hadji Malick ni ku tabe ku tabe moo naan lii maa ko moom ku fi judd ci at mi sédd leen ko ci ñu séddoo bari waaye di maye ba may ku juddoogul nga maye ko aka jafe kookoo tabe yombul nag yombul de واغفر لنا ولمن من بيننا نصب من جهة الطين أو في الدين بيول من من بيننا نصب من جهة الطين أو في الدين يا الله مولانا واغفر لنا من من بيننا نسب من جهة الدين أو في الدين الله لنا فاغفر لنا ولي من من بيننا نسب من جهة الدين أو في الدين الله ورحمة الله كل الخلق قد وسعت ورحمة الله كل الخلق قد وسعت وهي من فاجر ومطيع زاهد باري ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد باري ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد باري بارك الله ne xam nga burdu lañ doon jàng jeex na sànq waaye nag
yàlla pareegul ni boole leen ci lii nag ci la bokk li ci bokk nag mooy joobe yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek la ñuy waxal moom la ñuy wax ci moom it booba ba léegi nag salawaat yi nga dégg ak yiñ fi jàngaat ak yiñ fi dab tabaatal ak yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam boo dëkkee Sénégal tey wax dëgg boo ko tuddee war ngaa tudd Cheikh Seydi Hadji Malick wallahi Cheikh Seydi Hadji Malick maandu na ci diggante yàlla ak i jaamam ak nu jaam ya mel nag waaye yow koo bokkalul diini amoo ci moom ak yëpp doo ko boole ci say ñaan moom ak jullit yëpp rek ngay dégg te jullit yëpp nekkunu fi du ñoom rek a fi ne ñu dul jullit ñi ngi fi waaw yow moomee lu ciy soyoon lu ñu joteeg yow yàllaa leen sax ñu bañ bàyyi leen ak yàlla te góorgóorlu yow boo leen xeebalee rek naw nga sa jëf te xamagoo nag yow moomee ci sa bopp dara boo leen xeebalee rek tooñ nga sa bopp boo dajeeg yàlla mun la waaye yow kii sama jaama li ma def jàmbatuma ko yow nga di ko jàmbat bay yàq deram naan mooy katu yàlla la wala yéeféer la ku la ko wax man maa la ko wax man yàlla moo tax kenn ku ci ne boo gisee loo warul a gis bala nga koy jàmbat seetal sa bopp foo toll boo demee nag ba di ko jàmbat seetal sa bopp loo fi def ba te nga war ko te ñu war koo jàmbat bu ko ñépp xamoon jàmbat ko kon nag yow mi ko xam maandul ci jàmbat ko ne daal léegi bu ko defee fa tabarakallahu ne daal ñu xanaa ñu jéem a yem foofu nag ndax kii ñuy wax ci moom ak li ñuy wax ci moom ñi ci wax na dem ba ëllëg ëllëg mooy pencum yàlla kuy wax lu jëm ëllëg nag déedéet du jeex tey kon dañ koy dagg rek ba beneen yoon tàllal leen loxo yi dugal leen ci yéene yëpp amin tàllal leen loxo yi dugal ci yéene yëpp fatiha salaat al fatih ne